xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di uyoo ci turu Moussa Sarr di akub maçon ba dëkk ca Touba daa amal akub vidéo daal di saaga Ousmane Sonko ba li ni mel daal di nay sabab ñu daal di koy teg loxo coo loolee nu mu demee moom mooy que ne Moussa Sarr ci vidéo boobee mu doon amal dafa daggoon ay saagande yu ñaaw jëmale ko ci jëmm kookee di Ousmane Sonko. nee nag lu sabab lu tax mu daal di amal li ni mel moom mooy que ne moom patriote la woon te ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn ak élection législative anticipée ñu daan amal ci réew mi di Sénégal yépp parti bi di Pastef la votel te jëmm Ousmane Sonko moom moo ko daal di sabab. waaye nee daal ginnaaw ba régime bu bees bi installé woo ci bopp réew mi dañoo jël ñett ci rakam yi nga xam ne Dakar lañ nekkoon di fa doon dund di doon liggéey ci port di fa suturlu ne ñett rakam yooyu yëpp di doon liggéeyee port dañ leen a daal di dàq ne li ni mel nag moom moo ko daal di métti ba mu génnoon amal vidéo boobee di doon saaga premier ministre bii di Ousmane Sonko. kookee di Moussa Sarr nag ginnaaw ba mu defee vidéo boobee ba noppi waa section de recherche bu nekk ca Colobane dañ koo daal di teg loxo. kii di Moussa Sarr nag jëfam joojee article 250 bu code pénal moom moo ko daal di visé ci article boobee dañoo daal di xamle que ne dañ daal di sanctionné ci réewu Sénégal képp ku daal di offensé kuy exercer les mêmes prérogatives que le chef de l'État te ci cas de figure boobee le premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di nekk. kookee di Moussa Sarr nag buñ sukkandikoo ci article 250 bu code pénal loolee mu amal mën naa daal di sabab ñu daal di koy tëj juróom benn weeru kaso wala atum kaso. donc kookee di Moussa Sarr ci waxtu bi ñuy wax nii dugal na boppam ci guddi yi nga xam ne bët du fa gaaw a set. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.